ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné. mbokk ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen jox wàccuwaay bi leen yàlla jox suñu mbokk taalibe ñëpp moo fi ñëwati rek defet ay leeral ci li ngeen may doyee ci li ngeen may woowee muy mbirum yokk awra bi nga xamee ne ñëpp dañu bëri dañ ko soxla te may wax ci ne mën naa ci indi ay kilifa yu bëri yoo xam ne ñëpp xam nañu borom ndombal tànk doon lu nekk sutura la ñu mën maa taxaw seede ma ci ndax dafa nekk mbir moom dama ciy gëstu sonn ci ndax xam naa si mbir moo xam ne ñu ngi koy defaree ñetti façon yoo xam ne bokkuñ te defe naa nit su sonn ci mbir mënu cee xam ñetti façon yu ñu koy defaree te bokkuñ façon bu nekk am nañu ko koy defaree waaye ñun façon bi ñu koy defaree moo gën a gaaw moo gën a wér ndax ki la naan kaay ma defal la ko ci suur bi nga gis ko kooku yombul a gis moo tax dañuy wax ne képp koo xam ne da koo soxla tam nga nar koo am te mun sa feebar nar a faju ci ñun ngay ñëw incha allah rabbi loolu moom wóor na ndax te day ànd ak mbirum kattan ndax bu doon kattan kese la moom loolu jurul sax ñu dem te dikk bu doon ba nekk si magit mën la cee delloowaat xale bi nga doonoon ndax am nañ ci ay tegtal yu wóor ak ay mbir yu leer nañ yoo xam ne ñu bëri mën nañ koo séddee dafa nekk mbir moom nañ cee yàgg soon gëstu ci ñi may woo nag comme bëgg ci ay leeral moo tax ñu si def leeral yi ndax leeral yi defe naa ne koo seetaan jërëtul nga ciy laajte yenn leeral yi ndax mbir la moo xam ne nekkatul luñ ciy sikk sàkk ñun pour ñun ndax defal nañ ko defe ay mbindee ay personnes yoo xam ne dañ koy gis résultat bu góor ndax des fois mu nekk loo xam ne day nekk wara boo xam ne day dellu des fois mu doon sirit yoo xam ne sirit yi ñooy bañ a jóg taawee ko mu war a taawee ko loolu lépp nag liñ lay jox da koy génne maanaam day bàyyi sirit yi mu mën a bàyyeekoo ni nga ko bëggee nga xam ne du nekk du dëgër même bu nekkee awra buy dellu tamit da koy génne mu génne ko ba mu war a génne ba pare mu door a yokk centimètres yi nga ko bëggee centimètres yi nag ci jour bi ngay commencé gis mu yokk ba 3 jours mu demee ba ci kanam muy continuer di yokk ba nga gis centimètres yi moo mate noonu comme ni nga xam ne suñu borom ñoo lay def nit ki bu juddoo rek da nga gis ne nii la toll waaye day continuer di màgg ba nga gis ne gudd na loolu noonu la demee moo tax nit ñi nañ ci bàyyi xel yaar am na ñu bëri ñu koy def te mënuñ ko ñu ko mën ak ñu ko mënul nag toujours loo gis am na ñu si rax ñu ko mën ñi mën ko ñi mënuñ ko waaye damay wax ne ñun képp koo xam ne defal nañ la ko muy nga ñëw muy nga dekk fa nga nekk dañ ci gis résultat bu wóor loolu moo amuñu si benn sikk sàkk lu nekk mën nañ ko sikk sàkk ñun ba mu des yokk boobu ñuy def dañoo wóor ñu mën ko xam ko gëstu ci ay kilifa yu diine ak ay kilifa yu mag yoo xam ne ñëpp xam nañ leen ñu yëngu ci mbirum ñaan ak ñeneen ñoo xam ne xam nañu si ñun def gi ñu koy def ba ñu bëri ñun la ñuy woo kilifa bëgg ñu jox leen ko ay kilifa yu ñaan yoo xam ne bëri ñun la ñu bëgg ñu jox leen secret boobu te yombul ñu joxe ko ndax liñ si daj moo tax ñu ngi jégaluwaat ñëpp képp koo xam ne da nga koy sikk sàkk daal woo ñu rek ba jokkoo ñun def naa doo ko sikk sàkk ñun loolu moom wóor nañu amul leen luñ si hésité kon ñu ngi jégaluwaat ñëpp baal wax ñëpp di wax di jégalu ci kàddu yi di wax ne ngeen abonné lépp lu ñu dugal di ngeen ko gis di bëri yeneen yi leen di jox yu leen di may njëriñ bu bari incha allah rabbi ñu jégaluwaat bu baax jërë ngeen def